Wa alaykoum assalam wa rahmatoullahi ta'ala wa barakatuh. Mbok Sénégal 221 ñu ngi leen di nuyuwat bu baaxa baax di leen siaré di am mbékté bu baaxa baax ak contenté ci fekk ci ngeen ñu fekk ci jërëjëf sa bu ci kaddu yi xana rek di fatali mbokk yi nga xamanteni ñoo ñi sétal mais tay bitam Serigne Abdoulaye Hadd da fay nekk fënë ci diwanu Touba kon akep ko xamanteni rek xeyna am nga itté ci mom bala ngay déplacer wu fexel nga la way nga jokko ak mom ci numéro yi nga xamni mo nekk ci suuf écran bi bala ngay déplacer wu sañu bi ay bi Serigne Gueul dañu la sétal ci sunu natango yi di wax Sénégal carte yi bini waxtan ak yow ba aksi ci combat mudlu ak xama balde la wax fa lu doy war ngeni lamb nek nit ni am fuñu ko tek te eggu fofu deug la mbir yi nekul ci ni rek diw mo jekk wala diw mo jekk nit rek sax nit jekk ba ñew ci bi lamb bi ni nangu ko ci ay loxo deug la sañ bi lolu naka lañ ko mëna layel lolu d'accord xam nga liberté wor mais batine li ma wax toujours ne batine kuko amul ya ko amul ko ko xamul ya ko xamul waye amut len lu munta nek lepp lo xamne mi ngi am ci kaw suuf doomu adama yi diko fekke lo ci ñaan sa borom rek sa borom man la ca fekk ci ñaar man nañu songo bay beure suñu borom wan la ne ki mo wara daan wala itam nga gis ne ki de man na daan waye ci kattunu yalla man nga ñaan sa borom suñu borom may la nga nangu victoire bi ci ki nga bëgg ñaanal mu fokati ko dem ci ki ci dess koko def nañ ko budul benn du ñaare dafa tolok nak ne dogal ba mo ci ne ndax ñaan mu nangu dogal sun borom la waye def nañ ko budul benn du ñaare gis nga sax ba ci dama jëlale sax walu lamb combat wa équipe dang koy ñaanal mu dem ba match bi deugar nga ne ko inshallah rabbi da ngay am bi legi ci katunu yalla te soko waxe non lay amé kon donc amna lo xamné kuko gëmul ya ko gëmul waye man gëm naane yalla sunu borom bi luko jambi ñaan dan la ko may li am solo rek moy selal sa digënté ak sa borom té li ngay wax nga xam ko li ngay jëfé itam nga xam ko tay lek lu lew di teddu fu lew lo ñaan sa borom mu may nako inshallah rabbi ñu mi tam buñu lay déggé lepp le ci sen communication bu ki waxé da ngay japp li dafa am confiance bu ki lañ ko waxé tam nga japp li dafa am confiance ndax nit ki légui da fay naw galajam ba lu ko né da fay taxaw lé ko wax ci télévision waaw xam nga li am ba dess moy nit tam ki la yalla bolél mune mu lay ñaanal dang koy gëm ki lay ñaanal moy gëm yalla ndax mom ci yalla lay ñaan su fekkene tribune ci alcorane la ko tek ci yalla lay ñaan bari sunguf la ko tek ci yalla alcorane ci yalla lay ñaan donte sax dafa dem ci xërem di jaamu itam ci yalla lay ñaan ndax kam tek ci kanamam yalla la koy jappé budé bant sax yalla nga koy jappé te gis nga né bo ñaané bant bi yalla dalay may kon yalla mi ngi fep dafa tolok nak né ñaan dégéré yi mi ngi tolok né yow mi ñaan lu sa digënté ak sa borom fofu la dégéré bi nek waye ni mu fenen pass bi rek mo wuté waye amut lu munta ne pass be wouté wouté mom mo wouté ndax gis nga ne ki ni dañ ko xamal ne ko yow yaay daan ba mu japp ne moy daan waye ndekete amna ko superviser moy amna ko xamne fété na ko kaw ci walu batine koku bu ñaané borom sun borom da koy may lam ko ñaan mu fokati ko ci loxo kele jox ko loxo ki koku mom dañ koy def ba ay yoon yu yéme sax man fokat yalla xamna ko fokati ndam ci loxo ki jox ko kele ci katunu yalla koko mom dañ koy def koko mom sunu fena men la bo xamne ñoo ngi koy ñaan yalla borom bi mu diñ ko defal waaw ma sha Allah ci kaddu yu am solo ñu ko dëgg wax ak yow tam ci benen phénomène bo xamni bi mu commencé di xew ci réew mi ak légui sax yag na waye fu tonni dafa gëna fess ba ci ñu di ci ziaré bu baax baax sunu mbokk yi nekk sen ci ak nekk RFM ndax ñu ci def liggéey di muccu ay jërëjëf Sénégal fu tonni do tok ñaari fan wala ñetti fan ñu déggu ñu diw ñu koy wër 10 ans diw dafa la jëk jëk rek dem kenn xamul fu mu dem ñi di wax na ay nawtal laak ñi wax na xéetu liggéey laak yoy xana batim da tulé ci nit ku dem dedet yalla xamna ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal dañ koo liggéey wala ñu nawtal ko wala mu am naqar ba génn wala mu am jafe-jafe ba génn nangut la del si insha allah rabbi ci kàttunu yàlla li ma la koy defal su ma ko def lay ñetti fan du ko am ci àll bi mu del si ñetti fan du ko am ci àll bi mu del si insha allah rabbi ci kàttunu yàlla ñetti fan boo ñëwee ci man tey suba gannaaw suba dana del si ci kàttunu yàlla insha allah rabbi ak dem ba lu mu yàgg saa bu ma la ko defalee dana fanaan si ci bis bi ci kër gi amna ño xamne buñ ma déggé may wax ni xam nañ ne limi wax ni lu wër la lu ma def tay
ndikewuma ko waxi tay xeyna mang koy dogo wax tay waye defna ko budul ben du ñaare du ben du ñaare mo xam muy jigen mu fay nga bëgg mu delsi inshallah dama koy delsi ci katunu yalla akum baxam tay bu fekke sax goor go xamne dafa bayyi soxnam dem nangut la ñewati dama koy delosi inshallah rabbi ci katunu yalla koku mom damay wax ne sun borom dafa ma cey beral loxo mom gaaw gi mi gaaw ci delosi gi koku mom dafa yeme sax nak serigne bi na am 30 ans ci all bi xamuñu fum fété bu fekke fatoul wallahi alazim dama koy delosi ci katunu yalla su fekke fatoul rek dina ko delosi ku fatou nak momatou mako delosi waye ku fatoul dama koy delosi inshallah bi ci katunu yalla inshallah rabbi koku mom du lumay am ko ko wedd rek nala dal nga wo nga contacter ma nga xol waaw ak lumu yag ñewal nga setsi mama delosi ko inshallah rabbi ci katunu yalla koku mom du problème waaw yeen wa sen tv ak yeen yi nga xamanteni yeen lay liggéey fele ci rfm du jot ka yu melni lu bari numéro seigne abdullah hat mo mel mo nek non ci ba écran bi sa bu len ci amater rek meun ngeen ko contacter inshallah mais sang bi fim tour ni sénégal meun na wax ni mirum jaaw dañ ko jël def ko mort légui da naka posan ci ta solo to jaar da nga yagal sax sang ci wulo ñu bëggu na xam ndax jaaw nit ku ne meun na ko sol ak itam bu dé da ngay sol ndax sang nga sol jaar bu la neex waaw jaaro day amna ci ño xamné at nañu ko amna ño xamné atan nañu ko kenn ku nek nak man nga sol jaaro amna ño xamné dañ koy jël ngir rafetal am ño xamné dañ koy jël ngir galaju waye kuy wuti jaaro na nga xol fa ngay wuti jaaro bi ak kalay jox jaaro bi amna ño xamné serré nañ ko lol te boko dindé do ca fekk lenn lo xamné lo man tek baram la du am mbind du am ben lo xamné li xammi kay la bo ca mëna fekk waye nun de jaaro yi ñuy liggéey képp ko xamné défal nañ la ko mo xam nga bëgg siiw mo xam nga bëgg ñu dégg la mo xam nga ngay nitu wërseuk mo xam nga doon ko xamné commerçant nga inshallah rabbi ci katunu yalla bu doon nguur la da nga falu inshallah rabbi wa ko mom ñun mom jaaro yi ñi def xeyna am nañu koy liggéey dé waye nun jaaro bi ni liggéey yaakaaraane amna leneen lu ci ne ci batine lo xamné gëm na na jaaro yu bari neew ci ndax mom képp kuñ ko takkal du ko yor ab dir mukk te neewul señ bi maam jaaro bi nga jox mom lan nga ci def waye nak batine mom du fi jog kumu neex nak nga jaay sam jaay weddi wuñu kenn am jaayam waye li werta wor moy kep ko no jox sunu jaaro nga tak ko ci loxo bi dan la leer ne la nga dan tak ak li nga tak ni bokul ndax jaaro faamu def legeyam bu nekké ci yow waaw ndax jaaro mom bi ci ëpp Suleyman tax ñuy wax jaaro waye jaarom ba ci loxom gis nañ ne sa bu ko massaan def tak ci loxom bi lu mu bëgg dara ci dan def li ci dindi koku mom borom moko ci mayon lolo ba legui nak amna ci jaaro yi nga xamne ñong koy liggey day def di dindi inshallah rabbi ci katunu yalla am na jaaro yu yeme yo xamne tay bo takkon sa loxo bi lepp loy wuti amut aajo joy doxi ta du soti boy jog legui tak jaaro bi nga dem boy dox di jox aajo bu muy soti lu gaaw ci pouvoir la lu gaaw ci yëkëti nit la lu gaaw ci itam ci jox respect nit la nit da ngay am da am jox lo xamne da ngay am respect fi nga tok fo ma tok fu ne dañ lay wek bo don tay ko xamne da ngay liggey fi beurep da nga gis ne dañ la bayyi xel lol da nga gis ko ne wa sa jaaro bi lan la fek lolep batine la waye nak jaaro yi mom bari na waye amna ci ñooñ de lañu lay laaj bo xolé jaaro bi do ci fek lo xamne loy mëna tek loxo la koku mom luñu mëna kitabu lo ndax fi mom doona waat nit ñi xamuñu fuñu jëm dañuy kelen kelen rek waye ku ci xam fu nga wara jëm bo fek stank da nga xamne tek nga stank fi nga wara tek stank inshallah leen legi tam ci biir jaaro yi ñu gis ci yo xamanteni da fay am ay perle defé na ni pero xaqika lañ koy wax sama djumulé dégg ni bisti bu xaw ba bu ñuul amna sax ay yeneen couleur ndax ci doomu adama bi lay dépendre mu tak couleur bu ko neex wala nit ku nekk dafa am bidiw bo xamni moy tektale jaar bu mara tak couleur waaw ñun jaar yi ñi liggéey dafa dox ci ilmun nujum ci bidiw lay dox jaaro nak du ciagne kenn ku ne bu xonk la wara tak wala bu ñuur dedet ndax itam doomu adama yi amna ci ño xamne ñi jaaro bu xonk mo len arranger mo deppo ak sen tabi'a am ño xamne bu wex bi mo len arranger mo tax mo deppo ak sen tabi'a faw yow serigne bi nga xam ko ba xam ki ban moy jaarom deug deug per bi waye nak per bi mom rafetal rek la ci don aqiha bi nak galaj la bu fekke ndax aqiha kep ko xamne tak nga per bo xamne dafa am aqiha sa bu toje da nga gis per bi da fay soppeku wala mu commencer xar sa bo la lay sobe rek per bi mom da fay soppeku commencer lak waaw sa bu lakke rek nga xamne per bi commencer na toj am ñu xamne ñi ngi yor jaara ba jaara ba toj te yegune sax jaara bi toj na waye nak
bu fekkenté bi na xol nga tabiyam ba ba leunkelé ko ak jaaro bi ngi koy jox koku mom bal bu tak la jaaro itam amna ci commande yo xamné da nga ci def sa tour def ci lepp def ci adadu nafsiya dor ko jox ki ngi koy jox sa bu ko jëfëndiko ci yaramam da na gis ni amna lu ci xew jaaro yi ni joxe itam du jaaro bo xamné dañ lay jox jaaro rek nga dem dafa am ciangat bu muy andal bo xamné dang koy sango juroom ñaari fan ñaari sax ñu jox la werdu bu muy andal waye so ca paré da nga xamné amna lo manki le won ta légui mi ngi ci sa yaram inshallah rabbi ma sha Allah ci kaddu yi am solo yi mbokk yi ñu fatale waat le de cette émission eutu xam xam la ñu doxantu won fi ci diwanu ties toog won ak serigne abdullah numéro mbokk yi mo affiché won ci ba écran bi ité bo am wala aaju bo am lay jokkol ak mom lam ci man mu def lam mu ñu baye suñu borom té lewul dara di leen jox mbokk yi di dajay bi ci di ñew ci benen togaay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jerejef